asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo leen di indilaat seen xibaar météo yëngu-yëngu dina amati biir géej te ul lay doon gànnax dinañ ko am ci côte bi yëpp dina xaw a sori tefes bi nag lu toll ci 60 kilomètres muy juróom benn fukki kilomètres donc bu ñu xoolee nag dina tàmbali ëllëg ajuma ci boori fukki waxtu ci guddi te dina desandi ci géej gi nag ba samedi donc mooy gaaw ci boori midi incha allah. donc bu ñu ñëwee ci wàllum jaww ji dinañu gis ni animation satellite bi day wane ay asamaan ay niir yoo xam ne dinañu xaw a oyof tuuti ci boori bët gànnaar réew mi ci guddib tey jii waaye li des ci réew mi nag asamaan su leer lañ fay amee te bu ñu demee ba ëllëg tamit ci bisub ajuma asamaan si dina leer ci réew mi yëpp. prévision yi ñuy xaarandi guddib tey jii day wane comme ni ñu ko waxee asamaan soo xam ni leer na ci lii ëpp ci réew mi ànd ak tamit seddaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci boori bët saalum réew mi Kolda dina am fukki degré ak juróom-ñaar. Sédhiou dina am fukki degré ak juróom-benn Ziguinchor moo nar a am température bii gën a néew toll ci fukki degré ak juróom waaye tamit loolu la ñuy fekki fële ca Matam muy température yi gën a néew yi ñuy xaarandi ci guddib tey jii. lii des ci réew mi nag température yi dinañu xaw a yéeg tuuti li ci ëpp dinañ toll ci fukki degré ak juróom-ñeent comme ni ñu koy amee ci boori digg réew mi waaye tamit ca Saint-Louis ak Mbour te température yi bii gën a kawe yi gën a kawe sax nag dinañ ko amee ci boori Ndakaaru am ko ca Kaolack Tamba wàcc ba Kédougou te dina toll ci ñaari fukki degré bu ñu demee ba ëllëg incha allah asamaan si dina leer ci réew mi yëpp ànd ak tàngoor goo xam ni dinañ ko xaw a nemmeeku bu baax ci boori bët saalumu réew mi laal tuuti boori Tambacounda ndax ci boori Casamance jëm Kédougou dinañ fa amee température yu toll ci fanweeri degré ak juróom-benn waaye Tambacounda tamit foofu la ñuy amee température bi gën a kawe ëllëg nar a toll ci fanweeri degré ak juróom-ñaar. bu ñuy yéeg ci boori digg réew mi dinañ gis ni température yi dinañu xaw a wàññeeku tuuti bu ñu koy méngaleeg boori bët Saalum toll ci daanaka fanweeri degré ak juróom ci lii ëpp entre Mbour Fatick Diourbel waaye bu ñu xoolee bët gànnaar réew mi température yi dinañ xaw a wàcc ci fanweeri degré ak ñett ca Saint-Louis waaye tamit fanweeri degré ak ñeent ca Podor ak Matam. Ndakaaru moo nar a am température bi gën a néew ëllëg donte dina xaw a kawe tuuti sax ci boor boobee toll ci fanweeri degré mbokk yi. jàppale ni noo comme ni ñu ko waxee ca njëlbeen géej gi dina yëngu ci tàmbalee nag ëllëg incha allah ci boori fukki waxtu ci guddi jëm ba samedi gaaw ci boori midi donte nag ul boobu dina xaw a sori tefes bi ci lu toll ci juróom benn fukki degré waaye mën na jur ay yàqute ci ñi nga xam ne dinañu nar a dem géej donc ñu leen di ñaan ngeen di bàyyi xel bu baax xibaar boobee te bu ñu ñëwee ci wàllum jaww ji jàppale ni donc seddaay dina am ci boori bët saalumu réew mi laal tuuti penk ak tàngoor goo xam ne dina gën a tar ci boori bët Saalum remonté tuuti ci booru penk réew mi mooy ca Tambacounda donc mbokk yi looloo noonu seen xibaar météo ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam.